5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni waa Yewwi Askan Wi ñu ngi bàcc yu métti ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ak yenn ci ay coalition ndax fële ca bitim réew waa Yewwi Askan Wi ñoo fa daal di mane ba ñëwee fële ca Berlin 292 ñoo bindi woon ci liste yi 61 personnes ñoo daal di wote fële ca Berlin Yewwi Askan Wi nag daal di gagné 45 yi Benno Bokk Yaakaar gagné 15 yi bu dee Ar Sénégal nag gagné fa benn bu ñu ñëwee nag fële ca Égypte Yewwi moo fa gagné 46 Benno 18 ba tey it fële ca Émirats arabes ak Unis Dubaï mu mel ni nag réew yooyu yëpp Yewwi Askan Wi ñoo fa daal di xuus ba ñoo gagné réew yooyu ba tey it fële ca Koweït Yewwi Askan Wi ñoo fa daal di gagné nombre ñi nga xam ne ñoo inscrit ci liste yi seen lim mi ngi toll ci 70 bu dee nombre de votes yi mi ngi toll ci 27 Yewwi Askan Wi ñoo daal di xob bi 18 yi bu dee Benno Bokk Yaakaar 7 lañu fa gagné bu dee Ar Sénégal benn bu dee Bokk Gis-Gis benn kon mbokk yi fii la ñu yemee ci xibaar yi jox na rendez-vous ci kanam tuuti rek ñëwaat jox leen ay xibaar ci biir réew mi wote yi nga xam ne ñoo fi am ak ñi nga xam ne ñoo gagné ci biir réew mi ci kanam tuuti lay doon jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf